souci à tourner barina barina donc agriculture bi mbay mi dañ ci dox lu bari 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 won na mané Sénégal buñ ko bëggé liggéey il faut que ñu liggéey ci mbay mi moy li tax ñuy suxali Sénégal suba donc lima waxo la déllu rek budget bi dañ ko 15% 15% ci mbay bi dox baykat di jiw dox len engrais dox len matériel pour que fi ci banay comme ci foota ci Sénégal ñuy bay di dundé may wax né bisma falo fanay foota dina bok ci dëkk yi gëna développer ci Sénégal inshallah dina fi def xaliss bu bari walu mbay mi wax samgi dinañ fexé ba samgi mangane mi dootul amati ñu jox leen ay jiw animaux yi lu ñu lek ba nga xamé né at bi yëpp dañuy wër am li ñu lek nga xamé né Sénégal aussi lepp lu ñu soxla ci ndawal ak ci mew dañ koy am geejgi ku wax Sénégal wax Saint Louis wax geejgi geejgi dinañ fexé ba nga xamé né également y aura un repos biologique pour que cultivateurs pêcheurs ñu mëna di am li ñu bëgg ci jëni Sénégal di ci am lu ci bëgg donc mané bay bi agriculture bi sam gi nap gi dinañ ko yok bu baakha baax lima bëgg moy Sénégal nañ japp né suma falo ku xif di nga lek ku mar di nga nan lo bëgg ci mbay ci liggéey dinañ ko am fi ci Sénégal man Sénégal la gëm foota la gëm man région yi la gëm ndax lima gis fi doyna seuk vive professeur Daour Ndiaye man contane na sama xol sedna lima mëna wax moy fi ci fanay dina fi def inshallah hôpital bo xamé né day bok ci ëpp doolu ci Afrique ku melni maña Merci, merci. Jerejeuf.